bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'udhu bika min adhabin fi al-qabri wa adhabin fi an-nar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi dellu su ne ci kattanu sunu borom tabaraka wa taala jël ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew mi ko wër ñoo ngi dellu siwaat ci suñu waxtaani fajar yi nga xam ne moom la ñuy amal ci weeru gàmm rakki gàmm ak rakkaati gàmm lépp di gàmm. yëkkati woon jataay bu ñu bëggoon yaatal te mooy waxtaani lu jëm ci ndaw ñi ak lu soppi pénc mi. àndoon ak yéen ba toll ci formation yi nga xam ne moom la ñuy defal ndaw ñi ci waajal leen ci wàllu al afkaar wala waajal leen ci an nafs wala waajal leen ci al thaqaafa muy culture. ma tolloon ci waajal ndaw ñi ci wàllu xalaat ñu indi woon ci tomb boo xam ne bi mooy ëmb ci biir luñ tuddee culture islamique waaye luñ tuddee al thaqaafa amma muy culture générale wala culture bu gën a yaatu. ñaar yooyu biñ ci jokkee ci lañ duggoon ci al i'daad an nafsi mooy waajal ndaw ñi ci wàllu ruux ba tolloon nag ci aksi ci wàllu alquranul karim ca xol ni mu koy defare. tey nag moom bëgg a tàmbalee incha allah ak yéen ci alaamaatu xayaatil qulub mandarga yi ñuy xamee ne diw mii xolam baa ngi dund, mandarga mi ñuy xamee xol buy dund ak mandarga mi ñuy xamee xol boo xam ne bii safaan bala. ndax xol dégg ngeen ci bind bi ñu weesu sallallahu alayhi wa sallam ci hadis ba al insaanu aynaahu haad wa uznaahu qima wa lisaanuhu tarjumaan wa yadaahu janahaan wa rijlaahu bariid wal qalbu minhu malik fa ida taaba al maliku taabat junuudu. waaw sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ci hadiis bi lu am solo lu mag a mag lu jar a dégg ndax doomu adama dafa am ñaari bët, ñaari nopp, amu làmmiñ, ñaari loxo, ñaari tànk ak ab xol. mun nañu ñaari bët yi mooy bii guidé nit ki ndax fu nit jëm ñaari bëtam a koy xoolal fi muy jaar tabarakallahu ba mu mën a dem fa mu jëm. kon ñaari bëtam ñoo koy guidé, ñoo koy yóbbu muy dem. mu ne ñaari noppam ñooy lantinoor bi nga xam ne ñooy segg wax ji ñëw wala ñooy taataan wax ji ñëw di dugal ci biir nit ki, dugal ci xol ba. mu ne làmmiñ wi mooy introduire, mooy wax nit ki, mooy xamal nit ki li nit ki bëgg ak yu demee nit ki yooyu. mu ne ñaari loxoom ñooy ñaari laafam, moo tax nit ñaari mënul, maanaam ñaari nit du dox rek bokk loxo ya képp waaye da leen di langal léeg-léeg mu leen di bicc. ñaari tànk ya ne nañ mooy voiture am, moo koy yóbbu, moo koy toxalee Sacré-Cœur
yóbbu ko Castor jëlee ko Castor indi ko Sacré-Cœur mu ne waaye xol bi nag mooy chef bi nag xol bi mooy chef bi xol bi mooy buur bi mu ne bu buur bi baaxee rek soldaar sépp baax soldaar si mooy lan ñaari bët ya baax ñaari nopp ya baax làmmiñ wa baax ñaari tànk ya baax ñaari loxo ya baax waaye ñoom ñépp kii tax ñu baax mooy alqalb loolu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadiis ba jàngoon nañ ko bind bi weesu mu ne sinfaani min ummati isaa salahu salaha annaasu wa isaa fasadu fasada annaasu al umaraau wal fuqaha mu ne sama xeet wi am na ñaar ñoo xam ne fu ñu baaxee xeet wi baax waaw fu ñu yàqoo xeet wi yàqu daal di def ñaari point daal di ne al umaraau wal fuqaha politiciens yi ak sëriñ si waaw politiciens yi ak sëriñ si waaw tabarkàlla yonent bi nee na ñaar ñu ñoom bu ñu baaxee rek xeet yu baax moo tax sas waa ngu noonu sas wi jëm ci politiciens yi ak sëriñ si sallallahu alayhi wa sallam nee na xeet wi daal ñoom ñoo koy guider nuñ mel la xeet wi mel xeet wu ne na seeni politiciens mel ak seeni sëriñ mel noonu la ñuy mel noonu sëriñ seeg politique yi mel ci xeet wi noonu la xol mel ci nit alaamaatu xayaatil xulubi mu ne ndaw lu ne war naa yittewoo xolam inna ala shabaab al muslim an yahtamma bi qalbi waaw ndawul julit war naa yittewoo def yitte xolam ginnaaw xol bi su baaxee cër yëpp baax kon sa liggéey bépp na nekk ci baaxal xol bi bu ko defee di ko fuglu ko mooy fexe ba du yàqu waaw fexe ba du yàqu ndax fa ko yàlla def day bañ mu yàqoo tax mu def ko foofa mu ne ko su ko defee moom xol bi saa su ne nga di ko yurndu maanaam ngay seet ndax baax na ndax xol boobu laa yor wala bu nooy laa yor nga di ko seet ndax commencé naa soxor wala commencé naa baax ndax xol baa ngi naqarlu lu jërte naqarlu wala mi ngi doya dal yi nit ñi teg ay naqar ba di ko xaroo ndax am na tarxiis yoo xam ne léeg-léeg iblis bëgg koo tarxiis loo xol mooy nit koo xam ne kii dafa tàmm fayu day yàqub xol tàmm fayu day tax xol yàqu yomb ko ndax subhanahu wa taala ma ngay wax ci alquran alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum ñooñu la leen ko may mooy bañ a fayu wax ne ki xolam mi ngi dund mooy saa boo xamee ne tudd nañ yàlla rek xol ba daal di tiit kon menn mandargaa ngi noonu ci lii wane ne kii xolam baa ngi dund waaw mooy xol bi duutu fayu waaye fuñ tudd yàlla xol ba yëg ne tudd nañ yàlla ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa saa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana fu ñu tuddee mandarga yi wane ne yàllaay yàlla loola gën a yokk ci moom gëm yàlla gi gën a jëm kaw
xol baa ngi noonu kon loolu day wane ne kii xolam ma ngi dund waaw mu gën di ko sàmm nag ba loola du dañ ci di fàttaliku ay bànneex di dugg ci am po wala ne ca pom rek doo ci jóg guddeeg bëccëg loola day jële xol bi ci yële yóbbu ko ci raana ala xulub bi su ko defee bu ñu jàngee lii wane na yàllaay yàlla yañ cay gis ñu di ko gis yañ cay dégg ñu di ko dégg loola daal di koy dolli imaan te koy dolli ku imaan léegi tey si imaan mat wa ala rabbihim yatawakkalun ñetteel ba mooy ñu wéeru ci yàlla d'accord ci séddaleem lu mu doxale ñu doxal lu mu doxale mu neex leen waaye ci boobu ba tey wa bashiril muxbitin alladina ida dukira allahu wajalat qulubuhum والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون borom xol yu dund yaa ngoog wala loolu bokk na ci màndarga mi njëkk ci nit ki xam ne xolam mi ngi dund almuxbituuna mooy ñi nga xam ne jaamu yàlla gi ñuy bokk ak nit ñi di ko def gañ dul bokk ak nit ñi toll na noonu waaw ndax jàkk yeeg jumaa yi ñun ñëpp a ko bokk waaye naafila guddi nag ñun ñëpp duñ ko bokk def wa bashiril muxbitiin al muxbituuna mooy ñooñu dinaa koy nettali wala di ko misaal gaañi ci dars ba mooy da ngay dem ci dëkku ndaw ku ndaay kër mbir ndaw waaw wala nga dem kër Ibra Ndaw seen dëkk yooyu boo ñëwee ngeen nekk délégation 11 personnes wala 10 ñëwoo la kër Biram Ndaw ngeen ñëw di añ si yéen ñëpp jabar ji gis ne lim sóor parce que jabar ji tam nogay ndaw lim sóorul délégation bi mu fexe ba jël ab bool bu ndaw tibb ca lu suur jëkkër ja tegal ko ca poojub ganaar daal di indil gan yi la des ca añ ba bu gaa yi añee ba noppi ba tàggoo bay ñibbi mu ne nijaay ji seetal li ci néeg bi nijaay ji dem fekk fa bool bu def ceeb ak poojub ganaar nijaay ji mottilee ko ndax gan ñi dañuy continuer keneen woo leen te nijaay ji doolu mën a accompagner ba dem ndeysaan noonu mu defal nijaay ji mu bokk ak bool bi ñépp waaye beroog boolam ci néeg ba te kenn yëgut muxbituun yi noonu la ñuy def muxbituun yi mooy bu ñëwee tisbaar waaw bu ñëwee fajar ci jàkk ji bu ñu sëlmalee ba dellu seen kër fu 9h30 jotee nga gis leen ñu def fa ñaari rakka mbaa ñeent mbaa juróom benn rakkaay yooyu sallallahu alayhi wa sallam santoon jeeg yu mag yi ci koñ yi maanaam màggat yi ci koñ yi yàlla santoon leen ko tabarkalla ñu war na nekk bàjjani gox yi toog ci kër yi jàng seen wala boog julli seen fay naange tabarkalla xam naa dañ ci mës a ñëw ci bàjjani gox yooyu waaye yonent bi dafa rëddaloon màggat yi nga xam ne dematuñu jàkk xawma dematuñu bureau liggéeyeetuñu toog ci kër gi sallallahu alayhi wasallam rëddal leen programme juróom benn rakka yu rafet nga xam ne balaa sotti rek boroom kër yi ñibbisi ndax boroom kër yoo xam ne seen kër ya tabarkalla xëy nañu bàyyi fa loola am màggat mën na faa ñëw seen ginnaaw wala ñeneen ñoo xam ne bokkuñu fa xamuñu leen
ñu ñëw ca kër ga dugal fa yeneen yu forta dugg loo taxoon ñu bëggoon màggatum koñ bi tabarkàlla toog ca kër ga bañ a dem ci kër jàmbur yi ci waxtu yor ndax kenn nekku ala kulli xaal loola mu tibbal jëkkër ji mooy kon day wane ne bokk naag ñëpp ñam wi waaye am na luñ ko beral loolu mooy kon boo ñëwee ci jàkk ji ba sëlmal dem sa kër rakkaa yooyu nga fay julli tabarkàlla sunu borom nee na ñi koy def saf nañ ko lool jaamu yàlla gi ñuy def ci biir kër yi yàlla nee na saf na ko lool bokk ci kaamil bi ñëpp jàng nga dem sa kër jël sa waqaf mu ne saf na ma lool ñu ne lu waaye man ci jàkk ji nga joxe fa dem ba sa kër joxe fa lu ñu yëgut mu ne saf na ma lool loolu day wane ne kon kii xol bi di yëgut waaw bokk ak nit ñi jaamu yàlla boo demee sa roq yow képp kenn yëgu la nga jaamu fa jaamu goo xam ne gi waa jàkk ji yëguñu ilimaan yëgut bilal yëgut chef de quartier yëgut kenn yëgut léeg-léeg sax sa jabar du yëg yow yàlla tabarkalla ak sa ñaari malaaka mu ngoog mu ne nga ne ko almuxbituuna mooy ñan almuxbituuna jëf yooyu mu ne ñooy ñi nga xam ne ida zukira allahu wajilat qulubuhum bu ñu tuddee yàlla seen xol tiit ndeysaan bu ñu tuddee yàlla seen xol tiit waaw seen xol ne rëg-rëg waaw daal di fàttaliku ndeysaan loolu sunu mbokk mu baax ma Oustaz Alioune Guèye ku dëkkoon ak moom xam nga ko waaw ida zukira allahu wajilat qulubuhum te ñooñu la bokkoon rahmatullahi alayhi ñaareel ba ci ñooñu muy muxbitoon yi wa saabirina ala ma asaabahum ak ñi nga xam ne lu leen dal ñu muñ ko wa saabirina ala ma asaabahum ak ñi nga xam ne lu leen dal ñu muñ ko duñ ko jàmbat déedéet duñ ko yuuxu duñ ko weer duñ ko waga jaane moom daal lu leen dal da ngay defe ne dara dalu leen wallahi ndeysaan da ngay defe ne dara dalu leen loola sëriñ ba ne woon laa tuksiru shakwa laa tuksiru shakwa mu ne jàmbat bu fekkee munta ñàkkit bu mu bari nit ñi nag léegi jàmbat gi daa ëpp muñ gi ndax lu dal nit ñëpp yëg ko léegi jàmbat gi daa ëpp muñ gi ndax lu dal nit léegi nit ñëpp yëg ko déedéet loolu tax ñu daan wutal nit ndey dikke wala tabarkalla bàyyi dikke bàyyile la nit wala nga bàyyile ko sa bopp tabarkalla boo xamee ne am nga problème boo xam ne mënoo koo ñàkk jàmbat nga dem jàmbat ko ba sa rongañ génn mu teg la ci yoon nga dem waaye léegi déedéet dañ koy partager bokk ko ñëpp waaw partager ko bokk ko ñëpp loolu àdduna jiitu ki la yàlla yi muy tege moo koy tege muñ mooy tax nga bokk ci ñi admet jóge ci benn classe jàll ci beneen ndaxte kat sunu borom al iman wal ibtila la boole soo gëmee foog nag mu teg la ay yëf ba xam mu ne ñooñu saf nañ ko lool nga xam ne bu leen dara mu dale ñu muñ ko waaye muñ léegi tabarkal keroog biñ la nettilee ci tribunaux yi li ci tas ci ay sëy ci atum 2013 boo ko xoolee da ngay tiit wacc maag wacc naa la rek wacc maag wacc naa la wacc naa la rek tabarkalla muyit ana muñ tabarkalla waaye sunu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi lim al muxbitoon yeeg seen jikko yu rafet yi mu ne wal muqimi salaa waaw wala muqimi salaa muxbitoon yi fajar jot ñu laal ndox daldi tabarkalla dem ca jàkk ja
joxe fa julli gi del si ci kër gi tisbaar jot ñu bàyyi fa kër ga dellu ca jàkk ja joxe fa farata ja dellu ci kër gi takkusaan jot ñu dellu ca jàkk ja joxe fa farata ja noppi dellu ci kër gi timis jot ñu dellu ca jàkk ja dellu ci kër gi gee jot ñu dellu ci jàkk ja dellu si ci kër gi tabarkàlla yàlla mu ne ñooñu loolu ñuy def mooy sama programme bii defar nit mooy programme bi ma am pour former ñamam nar a dëkkal su ëllëgee ndax yàlla dafa am këram iblis am këram kër yàlla mooy aljanna kër iblis mooy annaar wala jahannama iblis di former ay gaayam ndax su ëllëgee mu dëkk ak ñoom yàllay former gaayam ndax bu ëllëgee ñu dëkk ak ñoom wal muqimi salaa waaw di julli suba tisbaar takkusaan timis gee te di ko defee ca mbooloo ma muqimi salaa nag mooy koo xam ne kii bu nekkee ca lam nekk ba mu jot da ca yëlëb loxo ya soxna Ngisali ñang nekk ci marché bi di jaay ba dégg ñu ne xadu xaamati salaa waaw mu nekk muy jaay waxtu wi jot na ginnaaw peesele guma la xaaral ma dem te ñëw wala nattala guma la daal dina fa ñukk njaay ma dem ca barab ba julli del si loolu mooy muqimi salaa saa bu nit waxee ne naa àggale te julli rek ma ngay bëgg a génn ca wal muqimi salaa sëriñ aadi moo ko daan wax rahmatullahi alayhi ca Fass Touré waaw day sàdd mu ne naa àggale te julli boo ko déggee rek yaa ngay bëgg a génn ci muqimi salaa yow ca ñoo bokk al musalluuna ca ñuy julli nga bokk waaye bokkoo ci ñu muqimi salaa waaw moo ko daan wax de rahmatullahi alayhi waaw waaqimu salaat déggal suñu borom ni waxut au lieu mu ne wasalloo ngeen julli mu ne ngeen taxawal julli wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun bokk na ci jukkoy muxbituuna yi mooy luñ am ci wërsëg domp ca joxe duñ xeeb liñ am lu ñu am rek domp ca joxe wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun waaw luñ am domp ca joxe benn nga noonu mbokk yi ci lii wane ne kii xolam a ngi dund koo xam ne yaa ngi yëg yii suñu waaraatee sa xol tiit bu nu la jàngalee aay yi wane ne yàlla ya nga cay dégg sa xol tiit ya nga cay gis nga tiit nga daal di wàkkirlu ci sa borom subhanahu wa taala di muñ li la dal di taxawal julli di domp ca la nga am di joxe yàlla nee na kooku xolam a ngi dund allahu akbar yàlla nee na kooku xolam a ngi dund mandarga yu am solo nga noonu yu sunu borom subhanahu wa taala indi ci mandarga yu njëkk yi nga xam ne day wane ne kii xolam a ngi dund waaraate mën na koo tiitloo kéemtaan yi wane ne yàlla mën na koo dolli gëm ni mbakkirloo ci yàlla noonu la lu ko dal muñ ko di taxawal julli di domp ca lam am di joxe ndax alxuraan professeur ni mu waxe fii soo ko déggee xam ne waxut loo am joxe ko waxul wa maa razaqnaahum yunfiquun déedéet wa mimma la wax wa mimma nag mooy ku ci ne xattaa nogo yi la muy ñàkk xaalis léeg-léeg mu fanaanoo ñaar fukk waaw keroog ba mu fa jaaree may naa ko juróom-benn fukk tabarkàlla may naa ko juróom-benn fukk keroog 300 am yooye mënoon na cee joxe 50 francs wala 25 wa mimma razaqnaahum yunfiquun waaw may naa ko keroog 300 jëndal ko juróom-ñetti kilo yu mburu xaw ma juróom-ñeent parce que loolu laa fekkoon ca kees ku mburu ba ma jënd lépp yëpp ko waaye daal la muy mburum yooye mënoon na caa domp joxe 300 am yooye mënoon na caa domp joxe
loolu la sunu borom di wax wam mimmaa razaqnaahum yunfiquun maanaam bu kenn xeeb li nga am booy domp di joxe ndax boo ko xeebalee ki nga koy jox du am tabaarkalla jërë ngeen jëf. bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 88 628 98 98 ngeen bës 2 nu ànd ak yéen ci suñu jotaay ba mu ñu am ak yéen ci 8 heures ba 10 heures incha allah subhanahu wa taala jamono yi ñuy nekk nag ci serveur bi ñu ñuy woo ci suñu téléphone lii tax duñ leen jël loolu la ndax jamono jooju duñ ko mën a jël ndax dañuy bañ a jël ak jaambur ji nga xam ne moo nekk serveur bi ñuy jël téléphone ci beneen côté bi waaw ba mu des rek yoo xam ne ni yii mënuñ ko ñàkk jël jërë ngeen jëf ak si nañ fa war a yëkkate jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit bëgg leen fiñ fànce xibaar plat fiñ fànce leen ko ci wolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak Rihab muy ànd ak ñun ci jataay bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ñu naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh